أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara waaye di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen kon bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul quran al karim te xam ngeen ni démb ñu ngi yemoon ci wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin tey nag ñu ngi bëgg a jàng xissa boo xam ni mënoon a wax ni léeb la bu yonent lu borom bi subhanahu wa taala def ngir ñu man cee jànge waaye nag bari na lu muy sadd misaal ci yu demee nii benn mu indi référence teg ni nii laa defe woon ba ñooñe defoon nii ma ray leen mbugal leen ci àdduna mbugal leen ci ëllëg yomal xiyaam waaye des fois moom day indi misaalam noonu rek teg te du joxe benn référence boo xam ni ñooña nii la leen def waaye loolu lépp nag yërmande yàlla la ngir alxuraan mën a gàtt ngir ñu man ko mokkal waaye nag xissa bii ñuy bëgg a jàng dañuy wax ni mu ngi wàccoon ci jamonoy yonent yàlla Isa ñu wax ne yonent yàlla Isa bi ko yàlla yónnee dafa tànnoon ñaari gaay kenn ki mu ngi tudd Sadiq kenn ki mu ngi tudd Masduq ñu wax nag mi ngi leen yónni woon ci dëkk ban naan Antakiya comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeenu saar ga Antakiya nag buur boo fa nekkoon ci jamono mu ngi tuddoon Intiqiis moom noonu la tuddoon bi nga xamee ne nag yonent yàlla Isaa yónni na ñaari gaay yooyu ñu jëm ci dëkk ba nga xam mooy Antakiya bi ñëwee ba jub ci dëkk bi ñu dajeek am màgget foofee mu leen yéen lan mooy seen mbir ñoom ñaar ñooñee ndawi Isaa yi ne leen yonent yàlla Isaa moo nu yónni ngir ñu woo waa dëkk bii di Antakiya ñu woo leen jëme leen ci lislaam bi nga xamee ne nag ñaari gaay yooyu daje leen ak waajooju te mooy màgget mi ñu ne ko lan mooy seen firnde ni yonent yàlla Isaa moo leen yónni nu koy yàlla defal nanu kàttan goo xam ni ak xikma mbooleem ku feebar mën nañ koo faj góor ga moom daal di daw andil leen doomam bu tudd Habib Najjar la doom ji tudd la doom ja tudd fekk mi ngi amee woon li naan gaana ngeen baal ñu ci tur wi wala siti wala yu demee noonu daal bi doom ji ñëwee dañ koo raay yaramam rek mu daal di wér ci sensé Habib Najjar moom daal di tuub ci sensé moom daal di wax ni maa ngi seede ni yàlla képp mooy buur te Isaa ndawal yàlla la ginnaaw bi nga xamee ne nag ñoom dugg si nañ ci dëkk bi di wax loolu ba buur bi yëg leen te mooy Intiqiis da leen daal di woolu daal di leen di tëjlu bi mu leen woowee ba tëjlu leen nag yonent yàlla Isaa bi mu yëgee loolu ci la leen yónnewaat beneen waay te ñu koy tuddee Sam'un ngir mu ñëw ñetteel leen moom nag bi mu ñëwee ci dëkk ba dafa maskawu ba mel ni waa dëkk bi nii mel nga xam kenn xàmmewu ko ànd ak ñoom ci seen jaamukaay yàlla mi ku gëm seen xërëm yi waaye nag won leen jikko ji rafet ba nu nawloo ko ba xibaaram tamit àgg ci buur ba bi mu ñëwee ba waxtaan ak buur bi ne ko damaa déggoon ne am na ñaari gaay yoo xam ne téye nga leen fii ci sa dëkk bi lan mooy seen mbir mu ne ko ñoom dañoo ñëw di wax lu kenn xamut mu ne ko ndax déglu nga leen mu ne ko déedéet mu ne ko kon nag génne leen ñu déglu leen bokk na ci laaj li mu leen laaj moom Sam'un te fekk ñoom ñoo ànd dadi kan moo leen yónni fii ñu ne ko yonent yàlla Isaa moo nu fi yónni ci ndigalu borom subhanahu wa taala mun leen kan mooy yàlla jooju ngeen di wax mu ni leen mooy yàlla ji nga xamee ne moo bind lépp te kenn du ko bokkaale Sam'un ne leen tënk leen ko ñun mooy ki nga xamee ne mooy def lu ko soob te moom mooy àtt lu ko soob Sam'un ne leen maa tamannaahu fa amaral malik muy kan lan moo leen lan ngeen bëgg bi muy waxtaan noonu rek ci biir fekk na moom Habib Najjar min fajoon jóge na fële daw di ñëw bi mu ñëwee nag di woowaa dëkk bi neen maa ngi leen di waatal ni ñii ay ndaw yi yàlla la déglulee leen nga xam ne ñoom bi ñuy wax noonu rek ci sensé rek moom ñu jàpp ko rey ko nga xam ne kon moom mën noona wax ci jihaad leen ko rey
ci xissa bi ñu tënk ko noonu rek balaa muy gën a gudd. waaye nag moo tax borom subhanahu wa taala ni wadrib ñi ngi sadd misaal lahum ñeel leen wadrib sadd na lahum ñeel leen masalan misaal ashaabul qaryat ñun dëkk ba. ashaabul qaryat nag maf'ulum ñaareel la ñu ne is ba nga xamee ne jaa dikkal na leen almursaloona ñu yónni is ba nga xamee ne arsal naa yónni nañ ilayhim ci ñoom waa dëkk boobee di Antakiya is nay ni ñaari gaaya te mooy Sadiq ak Masduq fa kazzabuhuma ñu narloo leen mooy ñu weddi leen fa azzas naa ñu dëgëral leen bi saalisin ci am ñetteel fa xaalu ñu wax leen ni inna naka ñun daal mursaloona ñu yónni leen ilaykum ci yéen waa dëkk ba tontu ne leen xaalu ñoom ñu waa dëkk boo xam ne maa antum déet yéen basarun ngeen di illaa basarun lu dul ay mbindeef misul naa comme ñun wa maa ansala yónni wut arrahmaan yàlla mi aji yërëme min shay'in tukkee ci kenn ci dara in antum déet yéen daal illaa taksiboona lu ngeen nekk ñoo xam ne ngeen di nar xaalu ñoom ñu wax ñoom ñett ñooñee ne leen wala ñaar ña ne leen rabbunaa sunu boroom yaalamu xam na inna naka lay mbir wala inna naka ñun la mursaloona wallahi ñun yónni leen ilaykum jëm ci yéen. kon nga gis ni kon ñoom ci biir ñi ngi def li naan alxiwaar mooy kenn ku nekk mi ngi wax di jox moroomam bi mu nee nag yow Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal misaal saw nit ne leen am na waa dëkk boo xam ni ñun daan tuddee Antakiya la te mooy ñi nga xam ne fil garabati ñi ngi dëkkee woon ci àll ba mu ni ñun ñoo yónni woon ci waa dëkk boobee ay yonent wala sax sunuy ndaw te ñuy jaaree ko ci sunu bi yonent mooy yonent yàlla Isa moo tax Qurtubi nee na dëkk bi moo tudd Antakiya fi qawli jami'il mufassirin mboole mufassirin loolu lan wax arsalallahu ilayhim salasata rusulin wa umira bi inzaali haulaai almusrikina an yuxilla bihim maa fi qawli mu ni waaw maa xalla bi kuffaari ahli alqaryati almabuusi ilayhim salasatu rusuli min allahi wa qiila hum rusulu isa waaw comme ni ñu ko waxee sànq nga xam ne moom Qurtubi nee na ñooñ dëkk boobee ñoo tuddoon Antakiya ci mbooleem wax nag mbooleem wax borom xam-xam yi mooy ñi nga xamee ne ñooy tafsir Qur'an yépp yàlla dafa yónni woon ñoom ñetti ndaw ngeen ñu xupp leen ñu bàyyi yéefar gi nu nekk génn ci ba set wicc dem ci ak wéetal borom bi subhaanahu wa taala waaye ak kennal ko ak jaamu yàlla moo tax mu ne is ba nga xamee ne arsal naa yónni leen ilayhim jëm ñoom is nay ni ñaar ña fa kazzabuhuma ñu weddi leen lim ci juum mu ne xiina baxas naa ilayhim rasulayni fa baadiruhuma bi taksibi dan ñoom ñaar dañoo ñëw di wax rek ñu weddi leen ci sensé ñu yónni nag keneen koo xam ne moom lañ leen dëgërale ngir bu ñëwee lay wi gën a am doole bu ko defee kii bu waxee kii wax balaa mbooloo mi kii fekk ñu convaincre ñu bari waaye nag nahnu rasulullahi mursaluna la hadaytakum ñun ay ndaw yàlla lan ñoo xam ne dañoo yónni ci yéen ngir ñu jubal leen mooy ngir ñu defal leen li naan hidayatu dilala mooy ñu wax leen ni lii mooy lu baax lii mooy lu bon laysa lakum ñoom waa dëkk ba tontu nii laysa lakum fadlun alayna wa ma antum illa basarun misluna yéen daal nekkoo leen lu dul ay jullit comme ñun lu dul ay nit comme ñun kon ana lan fa kayfa awxallaahu ilaykum duunana lu tax yàlla di leen wax yu ba noppi bàyyi ñu fi ñun wax yuñu loolu dafa mën a ne ñun leen yéen ay nit ngeen comme ñun lan moo tax kon yàlla di leen wax yu di ñu fi bàyyi te ay da ngeen di am ay soxna ñun ñuy am ay soxna ngeen di lekk ñun ñuy lekk ngeen di naan ñuy naan ñuy nelaw ngeen di nelaw ba pare yàlla di leen wax yu di ñu bàyyi nga xam ñoom seenu gàtt xel tolloon na foofu moo tax mu ne wa maa anzala rahmaan min shay li mu ci jublu mooy lam yasalillahu shay'an min al wahyi wa risala yàlla wàccewu dara ci yéen lu toll ne tarfatal ayni ci ak wahyu wala ci ak risala yéen daal xool nan ba xool mais seeni mbir daal gëmuñu ko mooy ma antum illaa qawmun taksibuuna fii da'waahum fii da'wa risala mooy yéen woote gi ngeen di woote woon yi gisun daal lu da ngeen di kàcc mooy gëmul leen li ngeen di wax du dëgg moo tax nag ñoom ñu tontu ni ajaabuhum rusul bi qawlihim allahu yaalamu annana rusuluhu ilaykum
yàlla ci boppam xam na ni ñu ngi waat ni yàlla xam na ni moom moo nu yónni moo tax ñu ni wa maa alaynaa déet duñu war wa maa alaynaa déet ñun dinu war illa al balaagul mubiin lu du jot lu bu leer naññ moo tax ñoom ñett yonent yooyu nag bi ñu waxee gaay yi bi ñu leen weddee ñoom danoo tontu ne ñun dara waruñu daal lu dul ak jotti lu gu leer kon ñun def nañ suñu defaat mooy laysa alaynaa illa an nablugakum risalatallahi balaagan waadixan jalilan laa gumuuda fiihi fa in amantum fa lakum saada wa in kazzabtum fa lakum saxaawa bu ngeen gëmee nekk ñu texe bu ngeen gëmadee nag nekk ñu texee di Abu Xayaan nee na wa fi haasa waidun lahum wa wasful balaagul mubiin lii nag mooy melow jot li gu leer te mooy dañ leen tëkku ne leen bu ngeen defee lu baax am àjjana waaye bu ngeen defee safaan ba ñu fay leen sawara wali asubillah yan yàlla musal kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu di ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul leen lépp lu ci jub mbaaxug yàlla la waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeeb biir rek tey saako tiyaaba nga wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu